5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokki internet yi safoo di siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar lu day waar lool moo xew foofee ca Touba ca marché Garba mu nekk loo xam ne lu yéeme la benn waay buy woo ci tur Moustapha Dia ay atam toll ci 30 ans la ñu rey ci tabax yi nekk foofee ca marché Garba démb ci guddi la ñu ko rey ci ay boori 20h la ñu ko rey foofee ak ay suul ci tabax yi nga xam ne moo nekk foofee ca Touba ci marché Garba ñi nga xam nag ñu di askan wi nekk foofu nag daal nañu tiit lool ba sax mujjee woo ñi nga xam ne daal ñu di police ñëw nañ def foofu nag enquête waaye nag kenn xamul mbir ma fan lay mujjee parce que nag police ma ngay def enquête nag waaye jàppagul ña nga xam ne daal ñoo rey ki nga xam ne daal moo di Moustapha Dia mu nekk loo xam ne nag yéeme na trop parce que nag loolu yàgg na faa am ci foofee ci marché Garba yàgg nañ fa rey ay nit nag loo xam ne nag dëgg yàlla war nañ ci wut ay saafara parce que nag loolee nag nekk na loo xam ne daal rafetul ci dëkk bi mel nag Touba ñiy wax ne dëkk bu sell la ñi fay jàpp ay nit di leen rey loolu nekk na loo xam ne daal lu yéeme la